ku mën a santaane tool tey sëñ Touba nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Touba ñëwutoon maam yi ñëpp a yées amuñu doole jun mën a liggéey amuñu xam-xam seeni xol baaxul sëñ Touba fi dindi loolu te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Touba li ma am sama maam sëñ Touba jox ko ma saaga la ñeme naa laa saaga damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoo ku wax rek ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Touba doxut ma tudd sa maam ak la mu yor tudd la yow xam ne ñaari xaj ngeen kon fi waggar sëñ Touba ñoom ñii ñu taxaw ci taxawaay bu rëy loolu mooy ku mën a santaane tool tey sëñ Touba nañ bàyyi adduna neex nga naan bu sëñ Touba ñëwutoon maam yi ñëpp a yées amuñu doole jun mën a liggéey amuñu xam-xam seeni xol baaxul sëñ Touba fi dindi loolu te ku yëkkati sa loxo ne sëñ Touba li ma am sama maam sëñ Touba jox ko ma saaga la ñeme naa laa saaga damay xam ne xaj nga sa maam def kàccoo ku wax rek ku ñeme rek na def nii ne man li ma am sama maam sëñ Touba doxut ma tudd sa maam ak la mu yor tudd la yow xam ne ñaari xaj ngeen kon fi waggar sëñ Touba ñoom ñii ñu taxaw ci taxawaay bu rëy loolu mooy bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalatu wassalaam al atamani al akmalani ala ashraf al anbiyai wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Gana Messere mbaamu àll bi boo ko déggee muy wax rek da nga xam ni dafa frustré wu da nga xam ni dafa mer lu ko waral nag mooy entreprise am moo commencé sooxe entreprise bi moo commencé màbb moo commencé daanu mooy entreprise wu teg xel ak entreprise wu toog muy dox ak entreprise wu léeboon léppoon entreprise boobu rek daa daanu ginnaaw bi nga xamee ni ndaw ñi léegi yeewu nañ nit ñi léegi mature nañ nit ñi ubbi nañ seeni bët daj yi def na effet bu baax a baax a baax a baax la mu doon am nag xëy na muy wàññeeku la mu doon naxee nit ñi dafatul effet ndax ñëpp yeewu nañ ci classe u Gana Messere gi ñeneen kay lañuy wax waaye bu dee classe u Gana Messere gi moom ñu ëpp ci ndaw ñi yeewu nañ ci ñoom moo tax nag mu dem bay waxee nii xam nga ni kii taxaw saaga maamu sénégalais yépp kii dafa taxaw saaga maamu sénégalais yépp te dara du ko ci fekk nag kii de lu mu wax moo gën a garaaw téeméeri junni yoon la Umar Sall wax kii maamu sénégalais yépp la saaga ñépp waaye du mujj fenn ndax daa am kilifa diine bu ko boot li ma leen ko waxee rek Sénégal moom ku am kilifa diine bu la bokk wala nga am ab politicien bu am doole bu la bokk su boobaa la neex wax la neex def dara du la ci fekk Umar Sall nag daa amul kilifa diine bu ko bokk amul ab politicien bu ko bokk Gana Messere mu ne bu du woon ak sëriñ bi di ñëpp seeni maam nangam wax ju bon Gana Messere dangay fen sa sëriñ deful kenn jullit sa sëriñ kenn terewu ko jaamu yàlla sa sëriñ résisté wul ngir dañ koo tere jaamu yàlla loolu ay fen la yéena ko fen yéena ko inventé sa classe gii ak géwël yi ñoo ko créé di ko nettali mu dem ba law ba mel ni réalité la fekk du réalité sëriñ bi bañ ko convoqué mu bañ ñu convoqué ñeneen ñëpp ñu dem moom ñu convoqué ko mu bañ ci la ko tubaab bi dóor mandat dépôt waaye sëriñ bi kenn convoqué wu ko ndax dañ la leen kaay leen ngeen signé ngeen bàyyi jaamu yàlla sa sëriñ dafay fekk diine lislaam indiwu fi diine lislaam Sénégal dafa juddu bàyyam Maamoor Anta Sali nekk ci lislaam mu fekk ko ci lislaam
ci tariixa xaadiriya mu juddu fekk waajuram bu jigéen maam Jaara Buso nekk ci lislaam dafa juddu sax fekk maamam nekk ci lislaam sëriñ bi indiw fi lislaam dafa juddu fekk fi lislaam ba ñuy jàpp sëriñ bi jamono bañ koy jàpp jàkka yaa ngi doon noddu nit ñaa ngi doon julli ñu ngi doon woor bu fekkee yéen da ngeen ne sëriñ bee tax maamu ñëpp nekk jullit li ngeen ci bëgg a wax mooy tubaab bi dafa tere woon jaamu yàlla sëriñ bi kese moo bañ ñeneen ñi nangu loolu ngeen di wax yéen waxkat yi yow Gana Messere yaa ngi mel ni yow fen yooyu ngeen di tasaare ne sëriñ bi ba ñu teree ñëpp jaamu yàlla sëriñ bi rek a bañ ñeneen ñi dañoo nangu waa léegi ci seen wax jooju comme ça veut dire que comme yeneen maam yëpp dañoo weddi yàlla moo tax tubaab bi bàyyi leen maanaam bu fekkee sëriñ bi dañoo tere nit ñi jaamu yàlla sëriñ bi résister sëriñ bi bañ de moom day jaamu yàlla looloo tax ñu jàpp sëriñ bi looloo tax ñu yóbbu ko comme ça veut dire que ña ñu jàppul ñoom dañoo accepter dañoo bàyyi jaamu yàlla comme ci seen raisonnement nee ngeen ñoom Alaaji Maalik ak ñoom Ablaye Ñas ak ñoom Mouhamed Xaame Baaw ak ñoom Maba Jaxu ak ñeneen ak ñeneen ñoom dañoo nangul tubaab bi maanaam dañoo bàyyi jaamu yàlla dañoo weddi yàlla moo tax tubaab bi jàpp leen te loolu réalité mooy weddi ni loolu du dëgg da ngeen di fen ndax sëriñ bi bañ ko jàppee yóbbu ko yeneen maam yi ñu ngi woon seeni daara di jàngale ba ñuy jàpp sëriñ bi jamono bañ koy jàpp ak jamono bañ koy convoqué Alaaji Maalik bi woon daaraam di jàngale amoon na jàkkaam di julli ñoom Ablaye Ñas ñeneen ak yeneen maam yi ñoom ñëpp ñu ngi woon seeni jàkka di julli jumaa yi di noddu daara yi ñuy jàngale léegi nee leen ma bu fekkee te di sëriñ bee tax nit ñi dañoo weddi yàlla sëriñ bi dong moo bañ a weddi yàlla moo tax sëriñ bee gën maamu ñëpp comme ñeneen ñi la moo tax ñu nekkoon seen daara di jàngale ku weddi yàlla dina jàngale alquran exemple laa leen di jox rek nekkuma fi ngir di raay yeneen maam yi mais dama la jox exemple ci taarix ba ñu jàppee sëriñ bi ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi woon seeni daara di jàngale alquran jumaa yi di noddu waa ñooñu li ñu doon def diina la wala weddi yàlla la jaamu yàlla la wala weddi yàlla la ba ñuy jàpp sëriñ bi di yóbbu ña nekkoon seeni daara jamono jooju di jàngale ñëw la tuddal fii ak seeni jumaa yi di noddu loolu ñu doon def loolu ñoom jaamu yàlla wala weddi yàlla kon loolu moo wane da ngeen di fen sëriñ bi nekkul ni moom moo tax lislaam ci Sénégal daal di taxaw déedéet loolu du dëgg sëriñ bi dafay fekk lislaam bañ koy jàpp dafay bàyyi lislaam bañ koy yóbboo ñeneen ñi nga xam ne yóbbuñ leen dañ doon jaamu yàlla dañ doon julli dañ doon woor dañ doon noddu sëriñ bi tubaab bu mu bëggee taxawal ay mbiram doxal ay mbiram ci wàllu àdduna dafa bëggoon doxal ay mbiram ci wàllu àdduna mu convoqué ñëpp ñu ñëw moom ñu convoqué ko mu bañ ñu door ko mandat dépôt lii la waaye nekkul cause diine la preuve mooy sëriñ bi à la fin dafa négocier ak tubaab bi ci la ko tubaab bi tabaxalee jumaa ja nekk ca Jurbel négociation la loolu dafa négocier ak tubaab bi ba guerre bi tubaab bi doon guerre première guerre mondiale dafa yóndee dafa jël ay taalibe jox ko tubaab bi doomu Cheikh Ibra Fall ci la bokk waaw ki nga xam ni moom dafa tere maanaam dafa jàmbaarloo ak tubaab bi dafa xeex ak tubaab bi dafa noonu ak tubaab bi ba tubaab bi soxlaa ay nit yow nga jël ci say taalibe jox leen ba joxe doomu Ibra Fall kooku nga naan dafa jàmbaarloo ak tubaab bi dafa xeex ak tubaab bi kooku moom moo tax bu du woon ak moom kenn du nekk jullit da ngay fen du dëgg man sama maam du sëñ Tuubaa moo tax mu nekk jullit maamu keneen du sëñ Tuubaa moo tax mu nekk jullit loolu ay fen la doo leen toog di fen seeni fen ba pare kenn du leen weddi
dafa yóbbu trop mel ni yéen yéen a moom nit ñi wala yéen a moom Sénégal wala yéen Sénégal yéen a ko nguure quoi. seen sëriñ dafa négocier dafa dem baab Ibra Fall daa dem sukk ci kanamu tubaab bi jooy pour ñu baal sa sëriñ loolu Paul Martyr bind na ko. dam la ngeen dellu ci archive yi ngay nettali nii mooy yéen géwël yi li ngeen di nettali dong waaw pour de fair play ak pour bégloo nit ñi ak pour nit ñi kontaan voilà waxuma géwël en tant que askanu géwël déedéet maa ngi waxee géwël en tant que kay wax lu neex nit ki ngir nit ki mun ko may xaalis wala ngir nit ki mën a kontaan ci moom yooyu yëpp histoire yi ci sëriñ bi yëpp lu géwal nettali dong la mu tasaaroo du lenn loo xam ne mu ngi ci archive yi ñu bind ko ci archive yi c'est faux c'est archi faux comme garde da ngay fen sa sëriñ dañ koo nootoon jàpp ko jéngu ko xeexul deretam tuuruwul sa sëriñ xeexul deretam tuuruwul jàmbaarloowul dañ ko convoqué muy daw di làqatoo ko nëbbatu tubaab bi dem jëli ko dóor ko mandat dépôt ba mu demee ba sonn daa négocier Ibra Fall daa dem sukk ci kanam tubaab bi ñaan njekk ngir ñu baal sëriñ bi daal di leen fekk si ci loolu négocier sëriñ si daa mujj nangul tubaab bi waaye nekkul dafa résister wul benn yoon loolu seeni ferlaak seeni nettali dara wóoru ci wallahu alam wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammad